di ko xas daal moo baaxul kenn warul xas kenn forme de lutte yi war nañu xool li ñu koy defee c'est-à-dire activiste nga am nga looy kaas wala looy kaasal nga ne Sénégal nga koy kaasal mais na nga ko def dans les règles de l'art. na fekk nga am xëy d'abord supposons tey yow boo xëyee nga da ngay dem ci benn bërëb supposons quoi nga xool yoon wi nga ne da ngay déposer benn lettre soit da nga am looy contesté wala yoonam mais est-ce que jar na ngeen def groupe de personnes te ñu wax ni daje fa police woo journaliste yi woo journaliste yi loolu c'est ça le problème yow boo dem yaay woo journaliste yi maanaam samay xeex soo maa ngi xaru ci woo journaliste yi ni maa ngi xaru ci wala maa ngi xeexi wala maa ngi déposé ji passeport wala maa ngi déposé ji permis pour manifester. kon da ngay xam ni am na lu fay war a xew. yow yaa ngi dañ koy préparé. man ba ñu ma xoola su la nguur gi deful lu yoon. neel deful yoon su defee yoon neel def na yoon. boo àndul ci benn affaire neel ànduma ci ni nga koy defee. waaw ci ànd ci yar ak teggin ñi ngay saaga ak ñi lay kii c'est loolu ñi da ngay fekk ay doo gisee nit ñu bari dañoo toog seen ruq waxatuñu parce que saaga yi ñu nekk. non c'est que problème bi mooy baan man li ma àndul ci réew mi ak ci réseaux sociaux yi mooy xaste ak saaga loolu moom. kenn waru ko def kenn ku bàyyi yaay ca kër. xoolaat sa bopp doo xas kenn. ku bàyyi sa yaay doo saaga kenn. donc loolu rek la nit ku nekk nag. la mu loog rek lay géex de. dëgg la de. nañ waxante dëgg nit ki li mu xam rek lay def. soo xamee ay saaga da ngay xëy di suba ba saaga ba ngoon jot soo xamee lu baax ngay wax ba xëy ngoon jot man am na ay comportement yow wala ci télé samay rak damay mag ak samay rak ak samay ndijaay may taaj xas ma ba dama ñemewuma ko ñemewuma ko saay man damay sentir ni yaa am na ñu nekk sama ginnaaw ñoo xam ne samay rak laa wax de ak samay mag ak samay ndijaay su ma waxee benn heure ci télé ba dootuma ko dolli avant jàmbur yi di ñëw ñi nga xam ne ay ak fi ngay liggéeyee ak fi ngay liggéeyee non bala ngaa génn fii rek waa Assane Gueye wóole bureau am yum la may ay appelu Assane Gueye waaw am yum la may avant ngay lu waay wax rek léegi Ndoye balaa ngay ay appelu Babacar Fall ak Assane Gueye moom lu waay wax rek waaw donc war am na benn fee bu xew démb Nord Foire xam naa war nga ko yëg démb ci guddi waaw nit yi nañu moytu bu dara xewee rek ñu ñëw yuuxu génne seen téléphone dañ faray doomu jàmbur dafa am démb benn journaliste bu ma woo en fait attaché de presse ci benn ministère am benn fee bu xew démb Nord Foire ñaari seex yoo xamante ne seen papa seen yaay dañoo divorcé seen yaay mi ngi bitim réew seen papa mi ngi fii mais xale yi souvent dañuy jik ci di dem seen maam ci benn koñ fii à Dakar dem ba commencé jël benn yoon boo xamante ne nag baaxul seen papa yónni rakkam bu jigéen pour mu jëli ay doomam parce que papa ji moo yoroon paternité wu garde paternité bi pas garde xale yi quoi bi mu demee di leen jëli nag ànd ak ñaari góor benn seex bi daw benn seex bi moo ci biir oto bi ñu koy dàq di ko jëli waa koñ bi yëpp génn guddi filmer foofu yuuxu sàccee ba femme bi dafa mujjee tiit daw ak otom sinon ñu rey ko foofu donc yooyu naan day sàcc xale waaw nañ day sàcc xale ñu commencé génn yuuxu sàccee filmer foofu ay vidéo yu bare fekk seen bàjjan la te seen papa moo leen yónni da taxaw wax ko finalement mais foofu duñ la may foo waxee dañuy ñëw yuuxu defal nañ ko fi benn moomoo fii nii dañ ko dóor ba kanam ginnaaw ñu doo ko xam ne ay ñesam daan bàyyi dóore nag kenn warul dóore c'est que tamit yi ñu dóore ak yuuxu lañu war a bàyyi nañ moytu yooyu gaaw ci dóore acca fi ñu tolloon démb Ousmane Diop mi ngi toj na Sénégal avant ñu koy jàpp non li ngi jot nga ci li ma jot démb déglul mais ñu yónnee ko quand même reeram pour mu bañ a am ay ñaaw njott di daw wala loolu man ma def tout ba mu toog foofu ma def nag ci plan bi ma ne leen ma ne ko oto bi ñëw na mu ne ma oto bi ñëwul de sa xarit bi ku bëgg a yëfu jàmbur la ak janvier man tamit ma jàppali ko ne ko sama xarit bi kii kay moom dina ma dégg suba mais fekk ñun plan bi yëpp ñun ñoo ko doxaloon ma won ko ni que man maa ngi côté wam daal ba ma defee noonu ba ñu rassuré ni que mu ngi ci kër gi mu ngi toog dootul génnati daal man daal ma contacter sama sœur yi ñoom ñu def seen plan dem gendarmerie noonu lañ ko jàppee mais waa ji daal après bañ ko jàppee gis naa ni dafa copier samay caabi kër copier na samay caabi kër te loolu nag moom vraiment jaaxal na ma waaw jaaxal na ma lool parce que caabi kër yi sama gardien moo ko yor ak man keneen yoru ko xaw ma nag nan la def ba copier sama caabi kër te bu fekkee nag dañ ko nar a bàyyi ci ay fan ay 2 mois ay ci koo xam ne day mel ni yàgg na ci mbir yi daal loolu de ñun duñu rassuré ñun ñii jigéen yi nga xam ne dañuy daan suñu doole di def jub parce que lii nag sama bakken laa ko teg dama ko ñàkk waaw fukki at may liggéey lu ma am dajale tabax sama kër bu mel nii di ci bëgg a liggéey pour mën a teral sama yaay ëllëg ma bëggoon na vider sama kër gi nii ma xaalis daal la jël ak samay jour de location ak ñi mu ameel xaalis yoral na ma xaalis yoral ma annulé ma ay daf ma annulé loo ay réservation yu bare
juróomi at sax day tuuti 10 ans ku mel ni kii ay 10 ans lañ ko nar a tëj parce que dafa ciblé ay jigéen di ko def 10 ans lañ ko nar a tëj nga xam ne bu dee mag la bu génnee xanaa du amati jot pour defati loolu. maa ngi fàtte mu ngi def ordre de virement. dafa détaillé woon ni que moom daf ci am 800 euros man naa ko yóndee daal su ma jotee virement bi ma ne ko waa baax na léegi ba ma yóndee affaire bi rek 2 jours la ci teg. mu ne ma man de petite sœur ma ne ko waaw mu ne ma man de dama bëggoon ci virement bi boo mu ci mënee yóndee même 200 000 wala 300 000 rek dina baax ma ne ko virement bi duggagul mu ne ma dimbali ma rek fu mu ne nii sama yaay ak may wote sama carte doxu la moom dafa xam ni comme dama bëgg sama yaay ma yërëm ma ne ko waa amul problème virement bi bu duggee ma jéem ko récupérer xaalis bi foofu yaa amul problème ma yóndee ko 200 000 ba ma ko yóndee 200 000 nag mu toogaat encore. Le lendemain mu ne ma affaire yi de sama yaay mu ngi noonu ba léegi daal affaire yi kiiwul daal fu mu ne nii il faut que ma yóndee waat ko ba pare xaalis bi diggante bi comme da nga bëggoon conteneur jox naa waa ji 100 000 donc 100 000 yi fu mu ne nii man daal desetuma dara 10 000 kese laa fi kii ma yóndee waat ko beneen 200 000 parce que man pour man virement bi bu duggee naa ko récupérer ma ne garaawul jaru ko dinaa ko ci récupérer ma yóndee ko 200 000. 200 000 yooyu nag muy 400 000 yoo xam ne man maa ko yóndee ci am naa preuve am naa transfert modalité de transfert yëpp ni ma ko yóndee yëpp am naa ko. waaw loolu daal jot naa ko yóndee ci xaalis boo xam ne man maa ko yóndee moom moomu ko laajte en attendant ñi jot virement boo xam ne musul dugg donc fu mu ne nii waa ji daf mën a rembourser sama 400 000 sama jour de location yu mu def sama kër taal samay clim heure bu ko neex ñi ko toggal plus 40 000 yoo xam ne dañ ko joxoon dañ ko avancé woon parce que moom nee na moom yoruloon daal carte bi day bañ mu ngi ñuy déranger mais bon virement bu duggee rek lépp dina sotti dinañu rembourser yëpp jusqu'au dernier centime ma jox ko. loolu yëpp 40 000 ma avancé ko loolu lañ ko dugalee defaral ko yëpp waaw waa ji daal daanaka ba mu duggee ci kër gi fayul dërëm joxewul dara te mu ngi doon lekk di naan di kii mu waaw dem na daal fu mu ne ni daal moo ñu ameel daal xaalisu location xaalisu oto bi xaalisu chauffeur bi xaalisu toggkat bi ak 40 000 yu ñu ko jënd nduggalee plus sama 400 000 yi loolu daal la ma amee. li ma doon wax démb naan Ablaye Daaro Mbaar waaye Diop tamit. Diop kay Diop ñu ngi koy jot. Diop Ousmane. demoon sax loolu fàtte fa Diop Ousmane yëgul foofu day Ndiaye sa waay. Ousmane li mu def femme bi. Ousmane Sénégal la commencé gul déglu. heureusement sax sama sœur bi moom ba ma ko doon ba ma nee waa ji man de wóoluwuma ko mu ne moom day am fu muy renseigner mu woo waa Passepartout ñu yónnee ko pièce d'identité bi. bañ ko yónnee pièce d'identité bi ba mu ko expliqué li ma ne ko mbaa dinañ jot suñu xaalis ba mu ko expliqué loolu yëpp di ñaaw njott di calculer rek moom mu ne ba mu contacté waa Passepartout nag waa Passepartout ñoom ñu yónnee ko pièce d'identité waa ji bañ ko yónnee pièce d'identité waa ji ne ko est-ce que kii la ci la ma yónnee pièce d'identité bi mu ne ma est-ce que kii la ma ne ko kii la kay foo jëlee lii mu ne ma Passepartout la ko jëlee ma ne ko laay moom la. après ci laa nekk nag xoolal dem ci internet bi di xool pièce d'identité tubaab yi ma yóndee woon yëpp ma gis leen foofu ci internet bi ci Google bi ma gis même chose yu ma yóndee ne ay doomam lañu yëpp ma gis photo yëpp ci internet bi ma commencé fii laa commencé yuuxu nag ma ne laay waa Passepartout daal bu dul woon ñoom ñëwoon vérifier loolu ñun duñu doon xam ne que waa ji amoon nañu ay doute mais ñun tamit dañu bëggoon xaar ba lundi maanaam ba tey lundi nii le 31 nii ñu dooroon mën a réagir mais bu dul woon Passepartout ñooñu ne kii de ngandi mu arnaqueur la am na ñu bëri ñu ko def ñun ci la ñu door a jóg ba ñu waxee loolu rek ci la ñu door a jóg gaaw dem gendarmerie noonu daal la fa demee daal après waa gendarme ñu jël ñu dem ak sama sœur yi ba si sama kër après ci lañ ko arrêté. buñ ko arrêté nag ba léegi nag ñu defeere ko j'espère que dina fa yàgg ndaxte kii bu fa yàggul moom bu génnaatee dina ko def ñeneen. dëggal femme bi. dafa métti nag. j'espère que dina fa yàgg. non waa Passepartout bi moo may rey. woo waa Passepartout. yemul foofu de. yemul foofu. Ousmane waaw.
xam nga kee démb ba léegi ci moom leen ne. xaar ñu indi. balaa nekk ci Ousmane 1 nekk ci Ousmane 2 ci Ousmane 3 ci femme bi. waaw non fi mu ne nii kii dóor yi ñu ko dóor nii la demee. suivant la suivante. comment c'est arrivé mooy waa ji daf ma contacter via expat quoi sama benn annonce sama appartement moom de xam nga fan yi corona bi ndi dara doxut donc boo gisee client à la belle occasion tu sautes dessus. le gars me contacté ma ak c'était quelqu'un mu ne ma ba xam sama appartement c'est disponible ma ne ko waaw c'est disponible kay. waaw mu ne ma ñaata ma ne ko 850 000 par mois après mu jég saa laaj ba xam ndox bi ci la courant bi ci la bokk ma ne ko waaw. léegi waaj na ma ok dinaa visiter mais bu nekkee am nga email nga jox ma sama société mu nekk France man dama fi bloqué corona bee tax ma bloqué fi dama ñëwoon mission jeex mais je suis bloqué ici donc dama boo amee mail nga jox ma jox sama société ñoom ils vont se charger pour du paiement ma ne ko ok man ma jox ko sama mail am benn waaj une personne j'ai reçu en tout cas un message benn mail di ma wax ne waaye ils ont un agent ici au Sénégal qui est bloqué à cause de la pandémie donc ils veulent bu nekkee affaire neex na ko on va procéder au paiement quels sont vos modes de paiement ma ne ko d'habitude les paiements se font avant d'entrer à l'avance ou bien par transfert d'argent virement ou bien par virement mais vu que sa agent dafa bëgg dugg tey te virement dafay jël temps bon mu ne am transfert d'argent tamit moom a gën a mu ne ma non c'est une société transfert d'argent moom du ko mën def ce qu'il peut faire c'est def une demande de virement urgente su ko defee 3 à 4 jours man ma jot sama xaalis ma ne ko ok on part sur un virement urgent alors ma jox ko benn ordre de virement nekkati jaa ordre de après ma jot ordre de virement ne ko ok bien reçu léegi waa ji dugg léegi ñu toogaat 2 jours après mu ne ma waa ji finalement ça xam nga SAR la wax la ñuy liggéey pour faire ça donc ils vont prolonger sur 2 mois léegi mu ne ma deuxième mois bi je vais te faire ça en transfert mardi nga jot ci ma ne ko ok da nga koy def turu jàll jox ko turu jàll ak numéro bi léegi après muy waxaat ñëwaat même ki mi tubaab bi may bind mel ne ma léegi comme que man dama war a yónnee le gars qui au Sénégal xaalis au lieu may def 2 transferts léegi naa ko yónnee xaalis moom bu jëlee bosam jox la sa bos ma ne ko ok léegi man ma toogee après quelques jours après ma ne waa ji comme que moom SAR lay liggéeyee ma ne ko bu nekkee am na ay connaissances ku soxla thermoflash xam nga tamit suñu thermoflash yi demul affaire yi fan yi dafa taxaw ma ne ko ku bu amee ku soxla thermoflash quoi ñun on en a mu wax ma itu ñaata wax na ko am na comme ko soxla na 5 ma ne ko ok loolu neex na de léegi mu toogaa ba si ne ma am na ko soxla 3 muy 8 ma ne ko ok ma ne ko léegi naa ko yónnee suba léegi bu ñu boolee li ma waroon joxe mën na 1 million 600 dafa mu après mu ne ma soxla war na yeneen 10 thermoflash mais 10 yooyu demul am ñu ma jàll boole pour ma war leen jox xaalis xam nga acte bi gars yi di ma mettre la pression c'était compliqué vendredi bi ma message ko ne ko bu ñibbisee ne ma def signe rek ouvrier yaa ngi may taxaw 14h laa ko ak 17h ma message ko ne ko mbaa fàttewu mu ne ma noonu mu ngi ci yoon bouchon yee ko tey ba 19h 20h ma koy woo jotuma waa ji ma koy woo jotuma ko message bi ma ko mujjee yónnee ba tey jii nii message bi yeggul gisuma waa ji dégguma waa ji ma ne waa yow lii man sama jàmm la ma koy woo jotuma ko ma koy woo jour boobu ki ma waroon jox xaalis sax dafa mujj ñëw fii si kër gi léegi ma ne waa man c'est comment sama xel commencé ñaaw mais xel bi sama beneen xel bi bañ nag ne mënul nekk triant quoi léegi ma xool le samedi tamit ma woote ba sonn jotuma ko ci fajar ji ma message bi ne ko man je m'inquiète pour vous depuis dem maa ngi lay jéem a jot mais mënuma la jot tontuwuma léegi le même vendredi xam nga jeudi férié au vendredi fekk woo naa gestionnaire de compte ba ma xaalis bi virement mu ne ma de jotu si léegi ma message waa ji ma doon mail ma ne ko man jotuma sama virement est-ce que mën na vérifier par ak banque am tontuwuma ma message ak beneen message ne ko est-ce que man maa ngi jéem a jot seen agent bi nekk fii est-ce que mën na ko contacter man mënuma ko jot waa ji tontuwuma yow ba nii man fekk je lui avais demandé vous donc quoi mu ne ma donc lettre que lui il est un physicien il était en mission à Thiès et comme que affaire dafa jeex il est bloqué à Dakar donc il cherche un logement calme. tontu ma waa ji mënatuma ko jot waaw bi ma duggee ci internet bi xool Alpa Web c'est une société qui existe bel et bien mais c'est une société de construction site en ligne lay ci société boobu di defar. benn gars nam bu nekk France moo wax côté de société bi et tout kooku daal xëy moo ñu wala mataan ni nañ société boobu ça existe mais ils n'ont pas de agent bu tudd Ousmane Diop et ils n'ont même pas de compte à la BNP Paribas mooy BICIS amuñ fa compte parce que ordre de virement bi ma envoyé woon
banque bi siis la Matar xaw ma lu fan yi yëpp nekkuma je te jure fan yi surtout tey jii nag waa ji bi mu woote wax loo 7 heures damaa ne pëccet jóg. mais waa ji technique ah. kii ñenn la. di ñenn la kenn la ci ñu mu heure bi li ci ndax am na élément 2 minutes. il est très technique. très fort. non c'est que mu nee naa leen Sénégalais nañ bàyyi di ñaaw njort. maa ngi koy gis ci biir Facebook bi am na ku bind ne waa ñun Sénégal ñun kañ la ñuy yeewu. waaw boobu baax na. confiance bu baax boobu te ëpp bi ñiy jox que nit ki soog a ñëw ci yow wala dara wala ki nga gis ci internet bi. c'est que njaayum internet moo wóorul. ci internet bi laa ko xamee ci lañ xamante ci lañ contacté. bul jëflanteeg moom. bii daa am ñun numéro 5. déglul. maa ngi dëkk Maris bi dafa benn résidence meublée. waa ji ñuy wax tey te thème bi ci Ousmane Diop. man def na ma lii daf ma contacté à partir de benn annonce bu ma defoon ci Expat Dakar ci la ma contacté bi ma contacté réagiruma tam moment boobu dama mën dëj après ci la ma envoyé message ne ma madame on répond pas ma ne ko je suis désolé j'ai un décès ci la compatir ndeysaan wane ni affaire bi metti na des choses comme. mais bi ma waxee bi ma dese moom c'est tellement affecté yàlla baax na. après ci la ma ne benn société boo ko envoyé dafa nekk en mission à Dakar pour 2 mois une société pétrolière waaw Valium pétrolier xaw ma que c'est un français moom France la nekk foofu lay vivre dafa war a ñëw mission pour 2 mois. naa ko contacter c'est urgent après ci laa ko woo téléphone ñu wax mu ne ma deme la war a ñëw la lendemain laa bàyyi sama dëj bi jëli ko mu ñëw bi mu ñëwee ci la ne ma moom Thiès la nekkoon léegi plateforme dañu war a installer benn plateforme ici à Dakar pour benn société pétrolière des choses comme ça yaraax la war de dem di liggéey moo tax mu bëgg appartement Maris man ne ko amul problème léegi moo woon ko appartement bi mu ñëwee mu visité mun ma bu gën a luxe ma woon ko appartement yi mu xool yëpp ba choisir benn ne ma boobu moo ko gënal ma ne ko d'accord amul problème léegi mu ne man naa ko def sama adresse mail ndax société bi ñoom ñooy fay depuis France ñoo may defal ordre de virement bi ak sama numéro compte bancaire des choses comme ça ma ne ko amul problème ma ñëw fexe ñu def la tout waa ji ñëw ñu installé ko appartement bi nekk 30 000 mu ne ma dafa bëgg ko koy toggaaleel ma ne ko amul problème dañ la toggaaleel ñu calculer lépp def ci la ma ne encore dafa soxla oto ak chauffeur ba ko yóbbu tous les jours ma ne ko man de sama oto mi ngi fi sama doom bi moo koy dawal mu ne ma léegi kon le temps que man dama waroon a louer oto di fay 30 000 jours société bi ñoo koy fay ay tubaab lañ am nañ xaalis kon bàyyi rek sa oto bi di ma yóbbu ak sa doom bi comme ça xaalis boobu ñu boole ko ci frais logement bi ak lekk bi ñu boole lépp def mu ne il est là pour 2 mois ñu def lépp bi ñu defee loolu man ma nekk sama dëju la lendemain le surlendemain mu ne man envoyé na message ñooñu dañ ma envoyé message sama boîte mail screen naa sax échange yi ñu def yëpp banque Paribas bu pay ak seen cachet ak lépp ñu envoyé ma message comme quoi que ñoo ko envoyé en mission waa ji nekk fa bëri menke ñenke changé leen ma dara yi dafa leen ma lii dafa leen ma laa ñu nekk ci service am ma dépêché benn équipe spécialement pour ñuy raxas appartement bi di changer dara yi di fóot di ko defal lépp di ko toggal facture bi fa lay ndekkee ñu indi ko machine café defara ko mise en place. mais yow mën kii nu mu tuddati Mamadou fan la ñuy yóbbu micro-ondes bi man maa ngi bëgg a kii te man tayal naa wàcc yoruma crédit bi ma ko woowee woo ko nga ne ko mu yéegalal ba micro-ondes bi. añ bi ñu tibbal ko reer noonu di ko toggal ay michu lu ne ñu koy defal waa ji daal di jongale ak man di jongale tey ëllëg suba ne ma France la nekk ay doomu métis la yore wax a wax ba nga def ay kursam soit mi ngi ville soit nee na day dem bureau côté yaraax bi benn pétrole kii bu nekk fu nee na fa lay liggéeyee sama doom di ko yóbbu ak sama oto tous les jours mu ngi sama benn oto bu paan foofu mu ne nañ defar moteur bi oto bi comme ça moom mu nekk otom bi mu fi yore d'ici 2 mois comme location ma ne ko d'accord ba ñu wax ak mécanicien bi ñu war a jënd moteur bi 600 000. xaajagul jeex na woote wax ni def nañ ko. waaw te waxuñu. te bëgguñu wax ci rajo. fuuf nii di wax ni c'est ça. kii nii kii teg ba luñ ci mën a teg rek comme waaja ne woon fële France te jàpp ko Italie te jàpp ko Mbaye Guèye dañ ci teg ba sonn rek mais nag waa ji triano lool waaye yomb na trop nit ñi
nit ñi nañ sarax nit ñi. mais nag baan côté boobu noonu nag gis nga entreprise yu mag yu bëri. waaw comme noonu la ñuy liggéeyee. waaw mais waa ji bu lay dóor day ñëw ba ci yow. gis nga xoolal c'est-à-dire moom bu lay dóor da nga koy gis nii mu toog yow ngay wax ak benn soi-disant entreprise bu nekk à l'extérieur. tey par exemple groupe Futurs Médias am na ñoo xam te ne par mail lay traité ak ñoom. dama ni xoolal jamono moo avancé appartement yi ñuy joxe fii su ma fa demoon man ni leen caajaay laa jóge suñu entreprise caajaay la ne. ñoo may fayal gars yi duñ ko nangu. mais l'essentiel mooy na nga fay rek li mu ñu tudd France affaire yooyu moo tax ñu accepté ko. en tout cas dama ne xam nga dama lay liggéey. mais ban am na femme bu wax de dama ko déglu mu ne ak corona bi fi mu toll nii. réew mi boo gisee client. mais dama ni ko. xam nga waa ji su ma nekkoon entreprise bi caajaay la ne. wala ngee xoox. wala wax benn wala du ma wax pire de benn wala ngaay mexe. wala kuur ak joor ah fa la entreprise bi nekk sama chef yi nekk kuur ak joor wala ñi nekk ñooro ñoo koy fay. gars yi duñ ko nangu. leen ni France di làkk français. di envoyer affaire ay mail ay kii si yooyu tax ñu am confiance ci moom. gars yi dañoo xam fi ñuy jaar waa ji triant la. waaye ñi mu triandé tamit. am nañ ci part quoi. am nañ ci part parce que man dañu sénégalais moo gaaw wóolu nit. wóolu man sama dërëm bala ma la koo jox. wala bala ngaa fanaan sama kër. dafay day leer nañ. wala Abba. saa mère la booy non booy dem naa. non ban tooga rek ñu gérer ko Aliou Atia. Président de la République, représentant du Conseil européen, collaboration de l'organisation de victoire, président de la République, du palais de la République, résidence du président de la République, nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, on est calé ba ko na yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1964 Abdou Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat mu xaaral ba xam kii woote ba ko jot président de la République ko kan la war a doon fan lay woote. Salaamaaleykum. Oui, bonjour. Oui, bonjour. Monsieur, ça va bien? Ça va bien, merci. Alhamdulillah. Bien, merci. Je suis au palais présidentiel. Tu es en direct près de la cuisine. Ok, d'accord, président. Ok, monsieur le président est là. Non, le président est un peu occupé. Ah, ok. Il n'est même pas un peu occupé, il est occupé. Il est occupé. Ok, d'accord. Est-ce que maintenant, comme pour moi, monsieur. Oui. Moi, je suis son messager. Ah, vous êtes son messager. Je suis le messager du président de la République. Ok, donc tu es son bras droit. Non, le bras droit. Ok, d'accord. Voilà, je suis le messager. Ah, le messager. Oui. Ah, d'accord. Voilà. Dafa am li ma ko bëgg a wax mooy bu amee tuuti seetlu ci réew mi li nga xam te ne moo fi xew léegi c'est inadmissible ah. lan moo fi xew. Est-ce que boo amee taxaw seetlu tuuti déjà rayante bi c'est trop. Des jam à gauche, pistolet à droite, violation à gauche ah. Vraiment c'est inadmissible ah. waaw léegi yow loolu ci bëgg a wax yow. li ma ci bëgg a wax mooy que maanaam yow bi nga ci defee taxaw seetlu. bon moi je suis un psychologue. Tu es un psychologue. Oui. lan mooy psychologue. est-ce que mooy ñi nga xamante ni ñooy faj borom xel yi nga xamante ni matul. ñi nga xamante ñoo am problème yi bopp. ñi nga xamante ni ñoo am problème yi xadax. ñi nga xamante ni mënuñu téye seen bu ñu meree sax mënuñu joxe seen bopp. waaw léegi lan nga gis yow lan nga gis.